asalaamaaleykum waa monde bi asalaamaaleykum waa lan moo xew ñu ne ndeysaan Mame Cheikh Niang moom moo xew le petit frère de Ndongo Lo la Don King des artistes kii moo woote ñu ni fan la woote ñu ne xanaa fii si Pikine télé bu bees deuxième Médina ñu ne la la ciy def ñu ne xanaa spécial soirée xawaare lendemain tabaski ak Mame Cheikh Niang soirée en live fii si Pikine Mame Cheikh Niang nag mu ni ñu si woo ñëpp ndeysaan waa Pikine di si woo fan sa club Ndongo Lo yëpp di ci woo suñu grand frère yi ñëpp di si jiital nag Djily Niang bu groupe Jàmm ba tey di si woo Ndiambe Gueye di ci woo les amis de Ndongo Lo di ci woo ñëpp di ci woo ahlu Ndongo Lo bi ñëpp képp ku bëggee Ndongo Lo Mame Cheikh Niang oo na lendemain tabaski spécial soirée xawaare fii si Pikine ñu ne ndeysaan dugg ba seerul entrée 2000 francs la couple 3000 francs kon ndeysaan lendemain tabaski destination Pikine deuxième Médina ak Mame Cheikh Niang la Don King des kii moo woote kat man bëgg Ndongo boo fa dëgg ñoo masa kon lendemain tabaski incha allah gars yi Lampungor volcan lon laye bay laye ko yetal bay lay batay walay manga yine law bilay lay lay Ousseynou Thiaw lay la ni jaay misi targi misi Sylvie Seke lay maxtar man maa ngi wuyoo laay ñépp ni laay man Mame Cheikh ni laay